Bismillahirrahmanirrahim. Serigne Touba khadallahu Allah makhtar lahu bu wéru koor masa teru dana jangalo bis bu set ginaaw timis ku ñuy wax Serigne Modou Fall xasida gi yaa mukrimat dayfi jaaran kana aldara batay amna ko massa bind xasida ra'iya te mu tambale xalbi lahu fi ayta bil jismi takraru bako serigne bu mag bi gisee xalallahu Allah makhtar lahu dal ni nañ ko jëli ki aw na ci waratu ko tim batay amna ñu tanon ñuy wara dem ci guerre bi amna ko ja xamne ba serigne bi déggé ni da doon jang xasida jalibatul maraaxib da wax ni bu mu dem ndax ab tubaab waru ko yilif